هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه من والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki jullit yi ak fu ngeen mën a nekk ci alam bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci lii ñuy dugg ci di weeru koor di sant borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo ñu kàttanal may ñu wér ba ñu fekkee xat ramadaanu 2024 am lu ñu baaxoo woon ak yéen te mooy weeru koor bu nekk ñu fexe jëfee lenn ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo ñu waxoon nañu ballighu anni walaw aaya loolu la waxoon xeetam wi nañu ko jottalil te bañ a xeeb lañ koy jottalil. loolu taxoon na ba ramadan bu jot ñu ci góorgóorlu di yema ànd ak suñuy mbokki jullit di leen fàttaliwante ak ñoom ci diine tuddee woon ko zaadu ramadan mu mel ni loolu lañ fas yéene wayal ko di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu kàttan ak wér ak tawfiq bañ mën koo taxawee comme niñ ko daan taxawee te mu nangul ñu ko te faloon ñu ko waaye defal ñu wér ñun ñëpp bañ mën a woor weer wi wooru bëccëg ya taxawee guddi ya ci ay xeeti jaamu yàlla yu fasanti ko te mu nangul ñu ko te ful ko. kon mel ni weeru koor waa ngi nii fëgg na suñuy buntu nañu ànd ne ko marhaban ahlan wa sahlan yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. kon mu mel ni weeru koor bu ñëwee mbokk yi am na nuñ ko war a teeroo am na loo ci xam ne taxawee nañ ko ba noppi waaye am na lu des te mooy moom lañ bëgg a jagleel zaadu ramadan tey ji incha allah mu nekk ouverture bi te mooy naka lañuy gàttandoo weer wi, naka lañ war a accompagner li nga xamante ni moom mooy shahru ramadan al mubarak. la ca jiitu mbokk yi jàpp naa ne dara gënut ca am importance mooy nit ki yittewoo nu mu defaree ab xolam, fexe fóot xol boobu ba mu set ngir maanaam li nga xamante ni moom lañ digee ci koor ni moom la koor mooy ellab koor te mooy taqwa googu noonu bu ñëwee am place. kon mu mel ni am na lu ñuy wax mufsidatul qalbi, kon war nañoo mën a wattandiku yooyu nga xamante ni nañ dafay yàq ab xol, waaye yittewoo itam li nga xamante dafay defar ab xol. am na muslihatul qalbi loo xamante defar xol, ndax xol kat xam ngeen ni dafa nekk loo xamante ne li organe la bu am importance ci jëmmi doomu aadama. loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ne ñu inna fil jasadi mudghatan ida saluhat saluha al jasadu kullu wa ida fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. mu ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jëmmi doomu aadama kat benn organe nga sa benn lumba nga ca boo xamante ni bu yitteyoo lumb boobu noonu ba defar ko ba mu sell ba mu baax ba xewen léppam dafay daal di xewen, waaye bu sàgganee lumb boobu noonu xewenalut ko kon su boobaa daraam dootul xewen. waaw loolu la yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam jàngal ci hadiis boobu. moo tax ñu gis ne bokk na ci li gën a am importance li ñuy accompagner koor gi di ko ko tatagalee, waaye accompagner ko aussi mooy ñu yittoo lépp luy defar xolu doomu aadama. loolu liñ ciy jëtal mooy tajdiidu niyatu wal azima maal ixlaas, mooy beesal yéene. kon koor bu dugg see dañuy war a beesal yéene, te comme dugg si na nañu beesal suñu yéene. benn yéene bi ngay fanaanoo tey jii doy na sëkk ci koor gi, ndem amaatoo ngant buy waral nga war a recommencer waat, war a reprendre. benn yéene bi doy na ci, waaye yéene googu noonu ci lañ bëgg a taxaw tuuti wax ne yéene boobu yéene bu sell la war a doon, waaye yéene bu ànd ak dogu la war a nekk, waaye itam ànd ak ixlaas.
ndax ixlaas kat mbokk yi dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. kon yéene mënta ñàkk, yéene bu dëggu. yonent yàlla Muhammad nee nañu sallallahu alayhi wa sallam innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. jëf yëpp mu ngi aju ci yéene. kon nit ki la muy am ci jëf jami jëf yéene baa ko koy may. yéene baa ko koy may. benn alim wax na, Ibnul Mubarak nee na rubba amalin sagirin tukathiruhu niyya wa rubba amalin kabirin tusagiruhu niyya. waaw nee na bari na jëf joo xamante ne jëf ju ndaw la waaye yéene moo ko màggal def ko jëf ju mag fa yàlla. waaye bari na jëf joo xamante ni jëf la joo xamante ni ju màgg la ci bëti nit ñi waaye yéene mu jël na ko mu nekk jëf joo xamante ni jëf ju suufee la waaye jëf ju xebu la, jëf ju ndaw la. am beneen alim mu ñuy wax Fudayl nee na innama yuridu llahu minka niyataka wa iradataka fa in kaana al amalu lillahi summiya ixlaasan wa huwa an yakuna amalu lillahi la nasiba li gayrihi fihi wa in kaana al amalu li gayrillah summiya riyaan aw nifaqan aw gayra dalik. nee na daal yàlla li mu namm ci yow jaam bi daal mooy sa yéene nga def ko yéene bu sell waaye nga am volonté ci li ngay def. boo jëfee jëf nag te fekk jëf ja yàlla kese moo tax nga def ko kon su boobaa li nga def loolu moom la ñuy tuddee ixlaas. mooy te ixlaas nag mooy an yakuna amalu lillah la nasiba li gayri fii. waaw mooy jëf ji ngay jëf yàlla kese tax nga di ko def, keneen amu ci cër. waaw waaye boo defee jëf te fekk keneen ku du yàlla tax nga def ko kon su boobaa li nga def riyaa la. kon su boobaa bu fekkee da nga cay jubli keneen ku du yàlla bokkaale nga yàlla. bu fekkee da nga koy def ngir keneen gis ko ku du yàlla def nga riyaa gistal. te yonent bi nee na woon loolu la ragal ci yéen mooy shirku la mooy shirku la asgar. ñu ne ko ban la lan mooy shirkul asgar mu ne mooy riya njistal. moom yonent bi ko tuddee bokkaale bu ndaw. wala sax li nga def tudd nifaaq selon li nga xamante ni moom nga lal ca jëf ja ak yéene ba ak ka tax nga di ko def. nga gis ne importance bi ixlaas xam tax na ba sax yenn ci borom xam-xam yi yenn ci saalihiina yi nee nañ annaasu kulluhum xalka illa al alimin wala alimuuna kulluhum xalka illa al amilin wala amiluuna kulluhum xalka illa al muxlisin. waaw nee na nit ñëpp de jàppal ne xalku nañ rek ba mu des ñi nga xamante ne ñoom de ay borom xam-xam lañ. borom xam-xam yooyu sax jàppal na ñoom ñëpp xalku nañ nar nañ waxal ko illa al amilin dara ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëfee seen xam-xam ñuy jëfkat yi. ñooñu jëfkat yooyu sax de jàppal na ñoom ñu xalku nañ dara ñi nga xam ne ñooy sellal seen jëf. kon nga gis ne sellal lu am importance la. am na sax ñu ca teg ne wal muxlisuuna kulluhum xalka wal muxlisuuna ala xatarin azim. ñoom sax de ñoom ñu ngi sëpp jublu ci mbir moo xamante ni mbir mu dangereux la ndax xamaguñ seen xaatima naka lay mujjee ndax dañu am mujj gu rafet wala déet xamuñ ko wóorul. kon mbokk yi ixlaas lu am solo la ndax sax boo ko seetantalu ixlaas da ngay gis ne mooy charte bi nga xam ne mooy tax ñu nangu jëf. jaamu yàlla gi ngay def te yàlla tax nga di ko def il faut nga sellal ko yàlla kese tax ngir yàlla da koo nangu. tamit mu dëppoo li nga xam ne mooy yoon njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñaar yooyu mooy charte yi tax ñu nangu jëf jaamu yàlla. gis ne mbokk yi yéen a ngi noonu mata yittewoo la waaye itam bu ñaareel ba tam mooy at-tawbatu nasuux mooy tuub goo xam ne tuub gu sell lay nekk. taw bi yow la dina am tuubu ilallahi tawbatan nasuuha. gis nga tuub leen ngeen jëm ci yàlla da ngeen tuub gu set gu sell. waaw nit ki na tuub dellu ci yàlla di jéggulu yàlla borom bi subhanahu wa taala di bëri lu ma li istixfaar te mu nekk lu dëggu ci moom. chartaay tawbat yi daal di condition yëpp daal di mat ci moom. waaw ndax mooy tax ñu nangu tuub. condition yi ba dajee wut moom booba tuub duñ ko nangu. waaw nga gis ne kon ak tawbatu moom waajibatun ala dawaam. toujours moom nit ki dafa war di dellu ci yàlla di tuub di dellu ci moom ndax dafa def bàkkaar dafa nekk loo xam ne dafa bokk ci tabiixatu doomu aadama. kon nit ki dafa war di dellu ci yàlla toujours. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen kullu ibnu aadama xata wa xayrul xataain at-tawwaabuun. nee na doomu aadama yëpp daal dañuy def ay njuumte dañuy def ay ñaawteef. ñi gën ci ñi def ñaawteef nag mooy ñi nga xam ne ñuy dellu ci yàlla di tuub. waaw am beneen xadis sax nee na law lam tuznibu la dhahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yuznibuuna fa yastaghfiruuna allaha fa yaghfiru lahum. bu ngeen fi nekkul day def bàkkaar bu ngeen defut benn bàkkaar jéggalu yàlla amaana yàlla dina fi indi ñoo xamante ni ñoom danañ def bàkkaar jéggalu yàlla jéggal leen. waaye li gën a dangereux mbokk yi mooy def bàkkaar bu bari nuur ca. kon nit ki mën naa bañ a ñàkk mu ci si def bàkkaar waaye def bàkkaar nuur ca bàkkaar bari loolu mooy li gën a dangereux.
bàkkaar yu mag yi nag moom lu mat a wattandiku la waaye bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne da nga rëccile ba tàbbi ca moom yooyu yi boo ko tuubee te bañ ca nuur continuer ci rek yàlla dala koy daal di jéggal kon parce que alquran ñëw na sax ne na in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum bu ngeen wattandikoo bàkkaar yu mag yi rek ma daal di leen baal faral leen seen ñaawteef seen bàkkaar yu ndaw kon nuur ci bàkkaar loolu lu dangereux la lu mata bàyyi xel la lu mata wattandiku la waaw parce que seytaane dafay jaar doomu aadama fu nekk seytaane bu ñëwee ci doomu aadama da koy nasal ay fiir da koy piéger stratégie lay teg boo xam ne ci lay jaar dina ñëw jëm koo wédloo yàlla jëm koo bokkaale loo yàlla bu sottiwut mu jëm koo defloo bidaa bàyyiloo ko sunna toppaloo ko ay bidaa bu loolu sottiwut mu jëm koo lan jëm koo defloo li nga xam ne mooy kabaa'ir mooy bakkaar yu mag yi bu loolu sottiwut mu jéem a lan defloo ko bakkaar yu ndaw yi pour mu topp ko rek waaw te topp bakkaar yu ndaw yi bu yàggee dañ la yóbbu ci bakkaar yu mag yi bu loolu sottiwut day jéem a naxanteeg moom ba yemloo ko ci li nga xam ne moom mooy mu baaxaat yi nga xam dafa dagan moom kooku day loolu rek lay gis loolu laa koy soxlaal ba dootu dem ci lu temps jëfi temps yi bu loolu sottiwut mu jéem a lan jëm koo xiirtal ci jëfi topp yàlla yi nga xamante ni gaa jëfi topp yàlla waaye importance am na yeneen jëfi topp yàlla yu ko ëpp importance foofu waaye nag moom du gis yooyu si yooyu rek lay xem nga gis ne seytaan yi ay pexeem dafa rey mata wattandiku la waaw kon nit ki nay tuub di dellu si borom bi subhanahu wa taala waaye nay wattandiku li nga xam ne moom mooy seytaan ndax ay pexeem dafa rey nga gis ne nu mu la dugalee ci maasiya toujours moom si lay dox maasiya bi nga xamante ni doomu aadama dana ci tabbi waaw boo ko seetloo dafa seetlu ko ci ñett am na maasi am loo xam ne wala doomu aadama bi li nga xamante ni moom lay def jëfam yépp mën naa seetlu ko ci ñett benn bi jëf ji day nekk maasiya benn jëf ji nekk loo xamante ni loo ngi def lu mu baax la ba la jëf ji nekk loo xam ne jëf joo xam ne jëfi temps la jëfi topp yàlla kon doomu aadama jëfam du génn ci ñett yooyu benn li muy def nekk loo xamante ni yàlla da ko tere kon maasiya la lu yàlla daganal la kon loolu mu baax la lu yàlla jigle pour ñu def ko la kon loolu topp yàlla la seytaane nag bu ci nekk dina fa jaara yow ngir gëm la bëri yow kon nag fexeel ba buum la mane nga gis ne kon nit ki daal na fexe ba sellal ab yéeneem waaye na fexe tuub gu sell jëm ci borom bi subhanahu wa taala te wattandiku seytaane mi nga xam ne toujours moom day laal ay pexe ngir num daaneele li nga xam ne moom mooy doomu aadama kon lu mat a bàyyi xel la moom seytaane nga gis ne maasiya yi nga xam ne doomu aadama da koy def mooy maasi anwaamul maasi mën naa seddale ko ci ñaar te mooy kabaa'ir wa saxaa'ir du génn ci ñaar yi benn li ngay def ci ñaawteef mu nekk loo xam ne kabira la bàkkaar bu mag la wala mu nekk saxiira nekk bàkkaar bu ndaw waxoon nañ léegi ne da ngay wattandiku teet bàkkaar yu mag yi te am na hadis bu ñu woon di wax ne ijtanibu sab'al mubiqaat na ngeen wattandiku juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam day alak doomu aadama waaw xëy na amaana bu ko lim ko ci kii bi dafay gudd waaye amaana ñu ñëw ci beneen yoon beneen bi mooy saxaa'ir mooy bàkkaar yu ndaw yi te bàkkaar yu ndaw yi boo wattandikoo bàkkaar yu mag yi borom bi subhanahu wa taala mën na laa jéggal li nga xamante ni moom mooy bàkkaar yu ndaw yooyu ak say ñaawteef comme niñ ko jiitalee ci aaya bi kon seytaane ngi noonu foofu yëpp dana fa jaaree ak doomu aadama ba def la ko maasiya maasi yi séddale ko na ci ñaar yooyu kabaa'ir ak saxaa'ir yi nag am na yoo xam nit ki bu ko toppee mën na ko yóbbu ci yi nga xam ne moom mooy kabaa'ir waaw parce que li ko ci gën a dangereux ci saxaa'ir yi mooy al israar ala saxaa'ir moo taxoon ca aaya ba yàlla dafa ca tuddoon ab condition buy wane li tax mu jéggal doomu aadama bi nga xam ne bu dafay ñaawte dafay jéggalu mu ne walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaghfaru li zunubihim wa man yaghfiru zunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun gis nga walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun ko condition la ñi nga xamante ni bu ñu defee ñaawte dañuy jég wala ñu tooñ seen bopp dañuy jéggul yàlla dañuy tudd yàlla daal di koy jéggalu seen i bàkkaar mu jéggal leen ndax yàlla rek mooy jéggale bàkkaar waaye day fekk tam nag fekk nuuruñ ca bàkkaar boobu nag si la leen di door a jéggal kon loolu la am importance la wattandiku li nga xam ne moom mooy israar ala zanb nga gis ne tawba nit ki bu koy def tuub googu nga xam ne wax nañ ko war sellal def ko te di ko sellal te di ci dellu di ko def ko defaat waaye di ko beesalaat maanaam tuub waaye teg telewut ne nit ki dafa war di toujours di def bàkkaar te di ko tey di tuubaat defaat bàkkaar di ko tey déedéet waaye nit ki war na dellu ci yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala toujours di beesal ak tuubam waaw tuub nag sarta yi moom yi rek la mooy al iqlaa wa zanb nga bàyyi bàkkaar bi wan na dama ala ma mada minhu yaani ala ma faata bàkkaar bi nga xam ne def nga ko pare nga rëccu ko ak doogu itam ci ne dootoo dellu ci def bàkkaar wala azmul muakkad ala an la yauda ila zanbi fil mustaqbal
yooyu mooy ñetti waaw kon boo ko doon tënk ci olof daal da nga naan bàyyi naa ko dootuma ko defati moom bàkkaar bi réccu naa lu ma ko doon defee dootuma ko defati ba faw yooyu daal mooy condition yi nga xam ne mooy tuub kon ñu yemandi foofu di wax ne in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi ajma'in